si épisode 26 bu timis bii laa xam ni ministre Kanté bu weesoo soxoraayam bi nit ku muus la avec une culture universelle indéniable mu mel ni série timis à travers Kanté dañu bëgg a wan ni suñu njiit yi manqué wuñu xam-xam pour jëmale réew mi fu sori mais li seen xel yi di xelli la ñu jëmale ci ab caay-caay ci lu bon ak si seen intérêt donc si épisode bii dafa wax ñaari phrase yu jara def taxaw seetlu bii. Je sais que je n'ai aucune empathie. Théodore Baguel ne m'arrive pas à la cheville. ak bii. soo demee nga wax sa clé d'or foofu. des fois dans la vie Einstein ne gagne pas. mais Darwin si. tey si vidéo bi dinañu àndu xool lan la ñuy wund balaa ñoo dem ci semu xool lu mu wax sur le principe de favoritisme bi ñuy taqal Fela. ñu analyser juridiquement plan bu mu bëgg a teg moom ak Matar Lo pour génnee Fela ci li mu ne ndaxte suñu toppee droit rek waruñu ko woon sax teye bi Kanté jàkkaarloog Linguère wax ko lii. Je sais que je n'ai aucune empathie. Théodore Baguel ne m'arrive pas à la cheville. sama xol kenn mënatu koo tooyal man maa raw Théodore Baguel fii Sénégal ñi xamul ti bag bëriwuñu moo nekkoon Prison Break doon fa incarné l'un des pires psychopathes ci histoire du cinéma intelligent imprévisible cruel et manipulateur du am benn remords mën na mel ni ku la yërëm fekk mi ngi lay fexeel ci suuf Kanté bés bu demee bay tëkkaleeg boppam ak tibag day mel ni dëmm bu jëfru ndax moom xam na réellement ki mu doon nit parfois dina bon ba xam ni intérieurement que ni dafa bon mais bi mu waxee phrase bii laa signé. soo demee nga wax sa clé d'or foofu. des fois dans la vie Einstein ne gagne pas. mais Darwin si. parfois fi Einstein di perte Darwin mooy gagné képp ku xam Einstein xam ni moom day représenter intelligence pure logique réflexion ak morale intellectuelle te Darwin képp ku ko xam ni moom moo nekk ci ginnaaw la théorie de l'évolution mooy tout ce qui est sélection naturelle. théorie bi en résumé di ñu xamal ni ci àdduna bi nekkul ki gën a muus moo siy génn tout le temps mais ku ëpp doole te am stratégie boole kook impitoyable mën a écraser képp ku nar a nekk frein à ton évolution ñu ngi bëgg a xamal Linguère ak Clédor ni parfois les hommes brillants et intelligents ne gagnent pas forcément ce sont les hommes capables d'écraser les autres manipuler le système et survivre à tout prix qui domine moo tax muy écraser Clédor Fela Matar Lo jënd News 221 di def lu ko neex waaye bés a ngi si bés ya te Franck Fanon daawul woon jug ci di ko wax chaque génération doit découvrir sa mission et soit l'accomplir ou le trahir moo tax bi Kanté di trahir mission bi Sémou ak Matar Lo ñoo ngi koy accomplir te li jiitu ci seen mission mooy génnee Fela ci li mu ne Matar émotion moo ko sonal mais heureusement Sémou reste droit dans ses bottes ndax soo jàkkaarloo wek monstre bu mel ni Kanté doo demee xol bopp ngay demee. on a fait ça depuis des mois Matar dañ ko defaat ko wax nañ waxaat live nañ. te Sémou a raison mi ngi fekk ci sax li Einstein doon wax la folie c'est de faire toujours la même chose et d'espérer un résultat différent moo tax Sémou proposer stratégie bu am solo te daf ko wékk uniquement ci droit. dossier bi nii juridiquement qu'est-ce que mën a lijjanti sinon déjà nañ lijjanti avocat je pense que c'est la première chose à faire nañ lijjanti avocat ku ay koo xam ne dina mën a démonter procédure yi mais quelqu'un d'indépendant. car faire du bruit sur internet ne servira absolument à rien il faudra démonter la procédure juridiquement. donte Fela tamit setul à 100% parce qu'elle n'était pas tenue de suivre la recommandation du ministre d'âge la au final dafa waroon topp la procédure normale d'attribution des marchés publics mais malheureusement defu ko te foofu la Kanté jaar pour am ko ba tey ñu koy toppee favoritisme mooy joxe marché public ci yaama neex te tegoo ko ci mérite tout le monde sait que Fela est innocente mais comme ni ko Sémou waxee il faudra le prouver comment mooy wut avocat bu mën a démonter ce dossier fallacieux bu ñu nas uniquement pour mettre Fela hors d'état de nuire ndaxte soo xoolee bu baax dossier bi dafa am ñaari problème dafa am lu ñuy woowee ci droit vice de procédure ak abus à l'enquête ndax tey avocat bi ñoom Sémou di jël dina xool dossier bi bu baax càmbar ko xool ndax les délais de garde à vue respecté nañu leen xool ndax preuve yi contre Fela ni ñu ko amee jaar na yoon te bés bu constaté benn manquement ci procédure administrative yi wala règle d'enquête yi procédure bi yépp la ñuy annulé bi ci topp te gën a am solo mooy li ñuy woowee en droit l'intention frauduleuse ndax en droit pénal pour nga daaneel nit ci favoritisme wala sax corruption soupçon bi rek doyul yoon day obligé ñu koy takkal ñu prouver ñaari mbir mooy prouver intention frauduleuse bi mooy mu leer nañ ni Fela xamoon na ni copain wam bi moom boîte bi te moo ko tey or ñun ñëpp xam nañ ni Fela xamu ci woon dara ñaareel bi mooy contrepartie bi mooy ñu prouver ni Fela jot na xaalis wala benn avantage wala sax lépp lu juróom neexal or Fela ay compte yu set wecc la yor si li ñu xam jotul dara et l'avocat va essayer de démontrer que Fela n'a été qu'un outil exécutant les ordres de son ministre santé dañu ko def loo mu def fii la Sémou bëgg a jaar mooy indi débat bi sur le terrain juridique ndax ñu mel ni Kanté ragaluñu ay scandale ndax am nañu ay médias yu leen di layal ay chroniqueurs corrompus yu leen di xalamal ak di setal seen ber wéeku ko ci ay kàcc mais ñoom Sémou système bi en soi la ñuy jéem a retourner contre Kanté moo tax soo bëggee nekk leader wala révolutionnaire da ngay fexe ñi lay wër doon ñu am ab xel mu sell
ñoo xam ni toppeewuñ la dungu bés boo juumee wala bés boo bëggee agir avec émotion ñu am fitu taxaw sa kanam delloowaat la ci yoon njiit wala leader ñooñu ngay teg sa wet faa ñoo wax rek ñu ni la gongo wut leen ñu mel ni Sémou ndaxte xel mooy koom su may gis Fela Matar Lo ak Sémou sama xol day sedd da ngay gis ñoo xam ni seen intérêt bopp ñoru leen benn yoon même suñuy dund métit askan bi moo leen ñor l'homme digne ne cherche pas seulement à sortir du feu il cherche à l'éteindre te Fela wax na ko dëgg bés bu Matar Lo deful nànk rek dinañ ko jàpp moo tax mu ni ko felal sa bopp xeexal pour que ñu mel ni ñun dootuñu amati kenn dootuñu jaay doole un homme enfermé peut avoir raison mais un homme libre peut agir Fela dama koy yërëm ndaxte yëgul sax ni bàyyi ji dee na bés bu ko yëgee je n'imagine même pas sa douleur l'injustice ne vole pas seulement la liberté elle vole aussi les derniers moments qu'on devait passer avec nos proches te bokk na ci li gën a métti mooy ñuy suul sa waajur te fekkee woo ko rawatina mu fekk la biir kaso ñu tiiñal la disait quelqu'un di ñu xamal ni quand le destin s'acharne sur les vaincus rien n'arrête la machine infatigable du malheur mais en réalité du destin bi système buy tabax nguuram ci ab tiitalaate la pour que ñi gëm dëgg ragal koo jibal ngir bañ ñu boom leen tey ñu ngi agressé di rey il cherche à faire croire aux autres que résister ne sert absolument à rien et quand les bons se taisent par peur les mauvais gouvernent avec arrogance au final timis di ñu wan benn Kanté bu teg boppam Tibak wala Darwin bay justifier ay cruauté waaye daa am lu mu fàtte tyran yi mës a foog ni yépp ñoo téye àdduna ci seen loxo ci loxoy système boobu ñu corrompre la ñuy mujjee te justice warul fonctionner ci ay émotion vengeance wala ay pression politique ci ay preuves ay procédures wala des faits déjà établis la war a tegu Montesquieu de daan na wax ni une injustice faite à une seule personne peut être une menace pour toute une nation waaye fu ñu mel ni Kanté amee ñu mel ni Matar Lo ak Sémou duñu fa jug te bul fàtte sooy seetaan del jàngaale te bul fàtte abonné ngir may ñu doole aimé sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi